rakkam sëriñ Amdi ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta Baybu waaye mi ngi feggoog doomam di sëriñ Mouhamed di sëriñ Bekkaay mu sëriñ Mouhamed wulu Hamadi ñu gën ko xam ci Mohamed Keñeba mu ngi nii toog ci wetam waaye mi ngi feggoog doomam Cheikh Sidi Yahya di sëtu Baybu boo xam ni Baybu da koo bëgg Cheikh Sidi Yahya mi Cheikh Abdourahman ko jur Cheikh Abdourahman Cheikh bu Mouhamed moo ko jur Cheikh bu Mouhamed buuna moo ko jur Cheikh bu na ama moomu nag Bekkaay ko jur moom la ñuy wax buuna maamam moo jur maam nooy mi Serigne Baba Tuutaan di denc fa tabarakallahu mam buuna Bekkaay ko jur buuna Bekkaay Cheikh al Bekkaay taw maam Cheikh bu na ama kon kunte ñu ngi lay ziyaara di nuyu Cherif Moustapha Aydara fa tabarakallahu di ko ndokkeel moom itam alhamdulillah di bége ñëpp nuyu njabootu bay bu ndokkeel leen góor ak jigéen mag ak ndaw Cheikh Sidi Ali nga jottali ko sa mbooleem rakk yi ak sa mbooleem doom yi dañu jël ñenn ñi ñu yóbbaale ñi ci des Cheikh Sidi Lamine moom it mu bay bu mu jottali ko mbooleem rakkam yi ñu baal ma ndax ñëpp ñu seq di nuyu Serigne Mohamed mi ma jox micro bi léegi te ñoom ñoo yoroon waxtaan wi ak oustaz Sidi Lamine Cissé waaye maa ngi nuyu jigéen ñi soxna Mintu ak soxna Fatam léegi lañu fi jóge ñoom it ci ngoon fa tabarakallahu teewaaleel soxna ummook ñoom soxna Faatook soxna Maam Boy bi nu ñëwee ci cérémonie bi dañ ni wallahi yaram yi mayuñu ko waaye li ñu indi mooy ñëw ba ci yow yëkkati addiya jox la ko ngir bàyyi bu daal di dellu ca kër ga nag toog di la déglu yal na yàlla dolli seen jàmm di nuyu ñëpp maa ngi nuyu soxna Nene Kunta mu Serigne Ablaye Kunta feggoog soxna Marème Kunta mu Serigne Abdou Bekkaay waaye di leen ziyaara soxna Nene suma pap Boubacar a koy denc di caatu Cheikh Abdourahmane bu kii nga xamante ni moom la toogalit di soxnaam ndax moo jeey moo koy denc mu Serigne Abdoulaye waaye di nuyu Ndey Astu Kayta suma mag di ko ziyaara fa tabarakallahu madame Kunta mu Cheikh Sidi Lamine mu Cheikh Sidi Muxtaar mu Cheikh Sidi Lamine waaye nag nuyu doomam Mohamed ak Bay Sidi ñaanal leen yal na yàlla dolli seen jàmm nuyu waa AFCBD les amis fidèles de Cheikh Bou Diop fa tabarakallahu soxna Walimata Fafana la présidente ñëw na ma nga nele ak soxna Ayta Saw fa tabarakallahu Adja Maymuna Ba fa tabarakallah di suma sœur moom it mu ngi nii toog feggoog soxna Njooro fa tabarakallahu Caam ak soxna Ramatulaay waaye ñoom soxna Coro Sek soxna Awa Bangura kenn desul soxna Ndey Astu Cubb ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara soxna Umbi Kunta moom it mu Sëriñ Abdoulaye mu ngi fi maa ngi lay ziyaara Kunta Simam dil Bekkaay di leen ndokkeel di nuyu ñëpp njabootu bay bu yëpp waaye ma nuyu Lalla Sall sama sœur moom ak Ginette Aminata Sall ñoo bokk ndey ak baay suma papa Moussa Sall leen jur Lalla maa ngi lay ziyaara di la ndokkeel nuyu Badiane fa tabarakallahu nuyu Mariama waaye ma nuyu suma sœur Seyda Hafsa Fall di sunu fierté di doom yàlla ji njóogu Seyda maa ngi lay ziyaara yal na yàlla dolli sa jàmm yal na yàlla yokk sa sutura ak sa xéewal gis nañu liggéey bi ci seen TV waaye nag ñoo bokk suuf seeg ndox mi yow la ñu tuddee maam ab sa booy yaayu Cheikh al Bekkaay ñu ngi lay ziyaara di nuyu sa sœur également muy Njaaye Fall di soppee Cheikh bu Mohamed moom it di doomi Alaji Njogu gis nga li mbokk di mel Njaaye moomu doomu Alaji Njogu la waaye yaayam la ñu ko tuddee soxna Fat Njaay fa tabarakallahu kon war naa mën a nekk di nuyu Aysatu suma jarbaat Sidibe maa ngi lay ziyaara fa tabarakallahu yow itam yow ak ñoom suma jarbaat yépp rek suma limee dinaa juum yal na yàlla dolli seen jàmm ñoom ab sa bàyyiwuma kenn yal na yàlla dolli seen jàmm nuyu mbooloo mi yëpp Abdou sunu goro mooy denc soxna Roqaya bintu Cheikh Sidi Yahya waaye ñëpp rek ngeen baal ma ndax waxtu wee dem dañuy ñëw rek sikkar mënuñoo lim ñëpp mais ku ci ne sama xol nuyu na la man nuyu nag waa Piruk Ndëri ndax man kilifteef moo ñu andi fii waaye Pire mooy sunu cosaan gis nga am na ku fi nekk ñëw léegi gis naa ko muy sarax Pap Samb ñu ngi ko tuddee maam Xaali Amar Fall te mooy maamam maam Xaali bi muy ñëw fii Qaadir la mi ngi génne daaray Cheikh Sidi Amar Cheikh ndax lu tax ma wax ko daaray Abdou Karim Maghili la ñu bokk te Cheikh Sidi Amar moo doon sëriñu daaraam
600 des années 600 ci la fi ñëw soxna Ami fa tabarakallah bintu sëriñ Maam bu Cheikh Sidi Yahya soxna Fat Diawara yàgg na koo def at mu jot mu jox ma mbubb yàlla na ko def at yu bare bari soxna Ami soxna Mbarka ko jur waaye sëriñ Maam bu Sidi Yahya sama baay baa ko jur fa tabarakallahu yàlla neel soxna Fat Diawara yàlla bu mu tàggoog teraanga ma wax ni xaali Amar moomu ba may jàng keroog Jamacil maa ngi nuyu waa Jamacil yëpp bi ma tollee ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani damay way ba yàgg ñu daal di may sarax ñu sarax ma fuyu daatu rabbaani ma dem ba ci kanam ñu daal di may sarax nu téeréem ba tuddati salaatu ala nabi dimbali leen ma bashaa'irul xayraat moom laa doon jàng ca Màkka ba yàgg defe ni sama xol dafa seey may génne rangoñ ba defe ni deseetuma rangoñ bashaa'irul xayraat billahi allazi la ilaha illa hu kon nag waa Pirug Ndëri ak waa Jamacil maa ngi leen di nuyu moo tax keroog ba may jàng ca Pire meeru Pire daf maa xool daal ni cheikh bu suy jàng ci Pire daa war a génne këram rek ñëw ci jàng yi daal ni ma may naa la kër waa Pire yëpp di ko rafetlu ma ni leen sama cosaan la ma delloo yal na yàlla dolli jàmm maa ngi ziyaare ñëpp di gërëm maire ba muy Ndoy Baan di sunu xarit maa ngi bég ci ñëpp di ñaan kenn ku nekk nga dendal nga jox ko loxo ni ko baal ma àq te muy dëgg ci yow di nuyu sama xarit yi ma janool waaw mën naa ko wax ci tubaab mais mënuma ko wax ci olof ñoom la tubaab di tuddee les invalides maa ngi leen di ziyaara yal na yàlla dolli seen jàmm ci darajay rasulullah yàlla sàmm leen alhamdulillah su ko defee door jataay bi rek dina ci xaj fa tabarakallah jël ñuy noddu nag am na lu ci ne léegi nag dama bëgg rek ñu mottali sunu yéene yéen ñëpp waxaat leen alhamdulillah ni ko sëriñ bi waxee laa koy waxe lu tax loolu tant bi nuruwaat na borom ñun ñi fi teew du ngóorey kenn jàmbaaru borom tant bii la moo jox lépp yàlla fayee ko looy tappale sax ngir moom même boo ko gëmul nga tudd ci turam loola dana barkeel dana am njariñ baybu wax ci moom yomb na mooy kéemaanam nëbbuwul Muhammad macha allah moom ma làkk ko tubaab c'est avec un immense plaisir que je vous présente mon marabout mon neveu Mohamed ibn Cheikh Sidi Mokhtar ibn Cheikh Sidi Lamine ibn Cheikh Abi Mohamed ibn Cheikh Al Bounama moom la Cheikh Sidi Mokhtar tuddee suma tonton Ahmed mu alaaji Mambu mu juddoo ca France waaye bëgg kër maamam xam ni kunta la bi mu ñëwee gàmmu si ren fekk ko mu ràññee dafa ñëw wëq armoilu yaayam fekk nit ñi ci mbedd mi ñëpp mu sàng leen ay dara daat ni lu tax ñuy tëdd ci mbedd mi te sànguwuñu di jënd di jox nit ñi pour ñu lekk daat ni fii ku fi ñëw waroo xiif ma ni ko wallahi doon nu ko sa maam yàlla na yàlla defal ko mag muy suma jarbaat nag ndax yaayam mooy suma mag moom laa tuddee suma taaw bu jigéen fa tabarakallah yàlla na yàlla dolli jàmm kon nag tant bi Mariétou Kadam moom it ci AFCBD maa ngi koy ziyaara yéen ñëpp rek bàyyiwuma kenn kon nag zikr ñu def ko nan ko daan defee la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
Makhtar Diakhaté mu Cheikh Moussa Diakhaté la ilaha illa Allah la ilaha illa La ilaha illallah La ilaha La ilaha illallah La ilaha illallah jërëjëf kadam la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah man kumba sama doom jërëjëf ya tabay أنت مالك الجبار لا إله إلا الله لا إله إلا كل جبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله يا خجل يا إبرم دولة يا إبرم دولة يا إبرم دولة إبرم دولة جمال كل جبار لا إله إلا الله borom yërmande ji yàlla borom yërmande ji yàlla borom yërmande ji ya rahman ya rahim kudd fi la ilaha illa ya yu nokay jërëjëf wa walidin wa ma walada la ilaha illa سبحان الذي حي لا يموت ewatan bi góor ak jigéen mag ak ndaw ana ñi bëgg yàlla buuru jaam ñi def leen nii ana ñi bëgg yàlla ku bëgg yàlla rek defal yow yàlla subuukun quduusun rabbul malaa'ikati war ruuh yàlla yow yaa yàlla yaa sayda jërëjëf Sidina Muhammad
يلا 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 قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سمام سرين بونا سمام شيخ سيدي محمد بابا سمدو ابن شيخ سيدي مختار نينا yow noon yi yow mi rëbbatal mel ni gaynde jubal ci man Cheikh Sidi Mouhamad neena naka ma maytu ndax maa ngi laqatu ci saaru kul huwallahu ahad jërëjëf jawri zula bidi ياموني أن دولة الأهداي كالأسد من كل من لسوى الإخلاص يستند وكرمي بوكم ñoom ñëpp jalal mooy saf ci seen yaram ana ko wax wallahi kunta sini Cheikh si lamina ngoog léegi jël naa xul huwa allahu ahad nee leen xul musta'inan maa ngi ci xul ma jeexalee ngeen jox ma beneen baat mu ni qul musta'inan bima ashfaqtu min fukkati liman huwa tursu ya allah ya ahadu wax naa qul huwa allahu ahad léegi maa ngi ñëw ci allahu samad mu ni allahu yaxsimuni min kulli waxna allahu samad léegi maa ngi ci lam yalid mu ni yàlla lam axsha min xaayidin wa kulli zi xasadin kibaaruhum misla ma abaa'uhum yalidu waxna lam yalid léegi maa ngi ci walam yulad mu ni yàlla yow yàlla walam yazar ربي أبا أمد فأين يولد ذو تعصور يا سمد لكن ما قلت ولم يكن له كفوا أحد يا الله ولم يكن خالق يظله أبد من خلقه كفوا من اسمه أحد léegi sañ naa commencé jàng yi nag sañ naa commencé jàng yi ana ñu bëgg yàlla Cheikh Abdourahmane ibn Sëriñ Moustapha kunte ngoog ana ñu bëgg yàlla te sant bi ngeen nag wax leen la ilaha illallah la ilaha illallah
na ko soxna Astou Traoré fu ne sigil na fa Sénégal ci basket waaye muy ku bëgg bay bu Mouhamed maa ngi lay ziar ma sœur yàlla na yàlla dolli sa jàmm mani ana ñi bëgg yàlla soxla nen ku ci nangu ni yàlla moo la moom asa jógal taxaw ni ma man la tudd leen turu yàlla wax leen Allah turu yàlla biira ngoogo nunu koy binde alif laam laam ha ku soppu yàlla buuru jaam defal ni sa loxo nogay sama sër jalla jalaalu yaa tax nu am tax nu xam tax nu man sëtëm yango ñooñu jabootu Serigne Cheikh Touba jabootu Chérif Mamam di Chérif waaw waaw jërëjëf Adja Maymuna jërëjëf président soxna Wali Cheikhul Bekkaay Gala jërëjëf soxna Mariam waa kër Alaaji Sidi Maxtaar jërëjëf jërëjëf Kunta Sidi war naa mën a ne Alaaji Sidi Maxtaar ay seen way jur soxna Aïda Chérif Chougal mooy seen yaay bay booy seen maam waaye ci Chérif seen maam lañuy woye am di macca fooy waa kër xaaraj وكل أرض لكرب منهم كالبراء وأشورا تتا أجي ممام شيباني
mu maam daa Cheikh Sidi Mouhamad al Bouchayfi al Kuntiyu maa ngi lay ziar yow ak maam Sey ak ab sa suma jarbaat moom ak soxna Dabali ñoo ma yar ca kër soxna Roqaya Baaba yenn say nit ñi di laaj lu bari fu ma ko jële neel ci yaanaar soxna Roqaya Baaba mu baax moom wallaay ndeysaan mooy maamu Lalla Sall tey nag lépp du xaj ci waxtu wi ci matxu yi dama bëgg rek ñu jëfe ndigal ñu àndandoo way yonent bi jërëjëf soxna Maguette Ngom tata ji jërëjëf Kunta Sidi Mam Dil Bekkaay rakku sëriñ Mam bu Cheybani mi ngeen xam la mani dama bëgg ñun ñëpp fii ma toll ma laaj benn baat ana ku fi gën a bëgg Rasulullah du yéen a ngi dégg waxtaanu Baye Bouya ba mu naan Muhammad màgg na Muhammad màgg na kon moom la bëgg ñu delloo ko cëram Rasulullah sunu noppee luñ ciy teg ñu teg ko ci waaye balaa loolu ku bëgg cërey jaboot da ngay nangoo wax sëdiya yangu da ngay neexal njaboot ga ma bëgg kenn ku nekk nga jël ci sa wërsëg génneel ma addiyey bay bu ñu teg ko fii képp ku am toq cofeel ci bay bu naga ma fekk fii loolu du pour Cheikh bu Diop pour njabootu bay bu la maa ngi ñaan kenn ku ne bu ñu ko defee ñu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ana jalisuhu man zakkarani fu nu may tuddee dinaa fa jaar waaye yàlla nañu jaaral fii bu nu paree nag moom bu fi jaaree ci la bay bu di ñëw maa la ko wax léegi nag dama bëgg ñëpp ñëw fekk ma fii may profiter ci occasion bi di leen yëgal gàmmu Paris le 4 octobre ca Bagnolet Seydi Hamza dooma dimbali ci adresse bi nee na 154 avenue Gallieni ca Bagnolet Paris le 4 maa ngi ñaan na ñëpp jaayante le 4 octobre gàmmu Paris incha allah ñu dem tagg Rasulullah ca dëkk boobu di France incha allah te noonu jërëjëf Abu Muhammad noonu la ñu fas yéene wëre ko addina bi Cheikhu Jeylaani moo waxoon ni tubuuli duqat fil ardi wassama maa la ko wax nanu waaj rek tawaajal ko day bint Kunta Sidi Mam Dil Bekkaay abi dina ko jur yàlla bu ngeen tàggoog teraanga yéenay joxe waaye yàllaay fay yàllaay fay wa ma anfa'tum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin du alquran la defe naa am na xadisul qudsi bu ñëw di ko dëgëral yabna adama unfiq alayk ku joxe ngir yàlla jox la loo joxe kon nag wa ma anfa'tum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin yabna adama unfiq alayk kon kaay leen joxe yàlla jox leen maa la ko wax jërë ngeen jëf yàlla bu ngeen tàggoog teraanga bu joxe doon tax a ñàkk ku watu dootoo amaat karaw maa la ko wax joxe bu doon tax a ñàkk ku watu doo am karaw te bu waree agsi rek day agsi yenn saay nag mu am ñu mu jafe ñëw leen nas naa am benn xarit xam naa mi ngi may dégg bàyyil ma wax turam rek Bekkaay Mbaay bi ñuy nekk xale ñun ñoo ko njëkk am sikkim lu ne diw na ko pour am sikkim mais bi mu jotee rek dafa yomb fa tabarakallahu gis nga cër yooyu yàlla moo lay wan boppam munas jërëjëf gaajo fa tabarakallah kon nag yàlla bu kenn tàggoog teraanga waaye ku koy joxe waatal ni doo tàggoog teraanga joxe daa metti ulama wu tasawuf dañu wax ni bu fekkee da nga yor benn junni
bëgg fukki junni ñu ni nan ngay def mu ni da nga koy ji ñu ni nu ñuy jiwee xaalis mu ni da ngay gëm rek joxe ko waaye ak a jafe te boo koy def di am maa la ko wax nattu naa ci sama bopp dem naa ba tàmm ko nag waaw su ma yoree tuuti su ma demee bay dugal su ma loxo mel ni daa am lu koy téye day am lu naan ma joxe lépp bu ma koy def rek di waaru te maa ngi leen di waatal billahi alladi la ilaha illa huwa jàng naa ba taay la ma jàng ma joxe ko ndekete li may jariñ Cheikh al Becaye ndeke ca kër ga la may fekk ne ma joxe bii kii maamam la nu ko tuddee nee na ma bii yaa ko moom jërëjëf Kunta Si Maam Dil Becaye yàlla boo tàggoog teraanga xaaral ma def ko nii maytu leen di jaawale addiya maa la ko wax su fekkee ahlu bayt la jëm na la wóor ni sunna bu dëgër la Salmaanul Farisi moo ko xàmmee rasulullah jërë ngeen jëf aywa yàlla bu ngeen tàggoog teraanga moo ko xàmmee rasulullah kon sunna bu dëgër la gis ngeen ni ma ko téye lii ma téye dama ko téye pour barkeeloo ko mais bëgguma mu jaxasoo ak lii yal na yàlla dolli seen jàmm yàlla bu ngeen tàggoog teraanga yeneen i joxe yàlla mooy fay yal na yàlla fay leen jërë ngeen jëf may nuyu Nogay Jóob ak yaayam ña nga jóge ca Kër Muso nit ñi awma seen fay occasion yi rek laa koy mëne su gàmmu jotee maa la ko wax li ñuy gaare camion lay doon camion lépp lu ñuy xéewloo dana nekk ca biir camion ba te jigéen la buy daan dooleem yaayam da cay ànd borom këram da cay ànd njëkkee dañ cay ànd ñu duy ko ba mu fees te mbooleem ñu bari noona la ñuy def waa AFCBD noona la ñu def moo tax demuma yenn say di wër dara maa ngi koy fàttaliku jamonoy Covid dañu ma woon ni ma bul génn di ma jox may séddale rek kon nag yàlla bu teraanga jóg ci seen loxo ci darajay rasulullah léegi nag waaye Kunta Si Maam Dil Becaye Seydi Hamza kii ci poche bi laa koy def luñ ma jox dégg nga yaa ko moom jàngi bëgg a bari de si awul hamadi yàlla bu ngeen tàggoog teraanga yaa ko moom jàngi bëgg a bari te ñi ma koy defal doomi Kunta lanu alhamdulillah turandoom dafa jàngal ñu baree bari moo tax ma koy woowee turandoo Sidina Wulu Hamadi macha allah ma nga dëkk ca kër Cheikh Sidi Mouhamad wudul Becaye wudul Baba Ahmad wudul Cheikh Sidi Mokhtar ñu baree bari fa la nu jaar maama ma jàngal baay bu kasirun mën ngaa lim ci ñu fa jóge moo tax ñoom bu nu ñëwee fii ñoom dañu naan sunuy sëriñ a ngi mu ngoog ne yàlla dolli jàmm bu ko defee nag li ma bëgg mooy jàng yu commencé Adja Maymuna Ba Pap Samb suma mag moo ma yóbbante nee na naa la sant ci kanamu mbooloo mi nee na mbubb mu rafet mii mu sol yaa ko ko jox nee na yàlla bu teraanga jóge ci sa loxo yal na la yàlla yokk yal na la yàlla sàmm yal na yàlla dolli sa teraanga jërëjëf ba fa tabarakallahu yal na yàlla fay la yàlla mi am fay léegi nag fajar gi li ci des dama bëgg yéen ñëpp bu kenn tayeel ana ñi bëgg rasulullah dégg nga sëriñ buune nee na way wi moo ko fi bàyyi wayu yonent bi allahu akbar te Seyda Hafsa Fall mii toog boobooy wayam dama bëgg a xool nag ba xam tànt bi am nañu bëgg rasulullah ana ñu bëgg yonent bi ku julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon sëriñ buune ngoog mu sëriñ Adama ku julli ci moom fukk yàlla julli ci yow téeméer yoon ku julli ci moom téeméer yoon yàlla julli ci yow junni yoon ku julli ci moom junni yoon sa yàpp yaram aram na sawara mutafaqun alayhi maa la ko wax sallu ala mustafa ya kullama sammi صلوا على المصطفى أيوة
julli leen julli naa ci yoon yaa kulla man sami a Jeej Sarr sëñ Amdi jërëjëf waaye ma ni ana ñi bëgg Rasulullah Mam Fatou maa ngi lay ziyaara jërëjëf Mam Fatou sallu alal Mustafa Cheikh Bou Mohamed wuldu Cheikh Abdou Amal sallu alal Mustafa kunta siid jërëjëf waaw jërëjëf kunta sallu alal Mustafa jërëjëf kunta julli leen julli leen kunta siid Cheikh Bou Mohamed mooy maam bu international amin waaw e dégguma le sallu alal Mustafa sallu alal Mustafa dafay julli ci Mamadu Lamin ma ca Madina yaa kullama samia ak sallu ala Mustafa yaa kullama samia ala Mustafa yaa kullama def leen ma ni sallu ala Mustafa julli bala julli ci Mamadu Lamin ma ca Madina yaa kullama samia yaa kullama samia la ilaha illallah kullama idi ali samam sallu ala Mustafa dafay julli ci
كل من سمع كلنا يا كل من سمع صلوا على المصطفى صلوا على المصطفى كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع على المصطفى يا كل من سمع كلنا يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى كل من كيف وسمع ذكر من أنوار ولمعة في الكائنات في كشف الزمان قال أني صلوا على المصطفى صلوا على
وهذه روضة الغرائب وهذه روضة الغرائب وهذه خبة الخضراء علمي صلوا على المصطفى ومنبر المصطفى هادي وخيرته وصبه وبكي دائر بهم صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على يا كل ما فاتب وقت أنكم من كنت تعملها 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 وصلتنا العلماء تبدوه من كرمي صلوا على المصطفى يا كل ما سمع صلوا على يا سيدي يا رسول الله ينجح له وتنتبه أنا صبيوني أنا صبيوني أنا صبيوني كوكايون الجارة جوجل تاكاو تاكاو كوكايون الجارة جوجل تاكاو تاكاو وصف سيدنا محمد تفرني سلوخ ما يفاتو بنتو دغنو أم دغنو خم دغنو من سمنا جورو فاتو جرجف سما جربان jërëjëf soxna Awa Bangoura jërëjëf Chérif Moustapha Aïdara mooy wax leen waay الخلخمي أبو محمد mooy loxo ca kaw waay ku bëgg yeneen si bi la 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 ay waay waaw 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 wayal nu njol makka muhammadun asaful axraabi wal ajami muhammadu xayru man yamshi ala xadami muhammadu jóg leen taxaw ana soppe yoneen ana soppe yoneen ana soppe yoneen soxna neen ne sama Mustafa xayrul anbiya yaa tax nu am tax nu xam tax nu man ku bëgg yeneen si bi la loxo ku bëgg yeneen si bi la ku jaay leen jaay de ku bëgg yeneen si bi la ku jaay leen jaay de Mam Fatou jërëjëf madame waaw waaw wayal nu mboolem teraanga yi ak xéewal yi yaa ko yayoo yaay sunu wasilatu xaqan inda rahman tarbi Yuusufa ak neex baatu Daawuda maliku ruk Suleymaan nga yow yaa ko dénkaane ba jëndamba jërëjëf gaay ma ñëw mu mel ni dañuy julli continuer ku amul ngan nga ñëw ñu julli ku ko am toogal xaar ñu dañuy julli rek continuer waaw waaw fii ñu ne xaaral ma avance leen Seex yaa nu doy
Seexo Seex bu Muhammad agale leen ko way leen Seex yaa nu doy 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 Seexo o dëkk Njaasaan jawri Seydul Abidin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Bekkay sabay sama mani Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin Abidin jawrin bay boy sama kon ni jaaduna ala waa kër bay bu jóg leen taxaw ca kaw li doy na gën Seex yaa nu doy Seex yaa nu doy di ba jëm ñëw leen ñu julli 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 ndax julli yàggul bu ñu noppee ñu continuer yéen ñëpp naa leen bégal ci Cheikh bu Mouhamed Cheikh al Bekkaay lii doy na gën a Seex yaa nu doy si ma fi Bekkaay Mariama Cheikh bu Mouhamed waaw ñëw leen ñu julli ñëw leen ñu julli ayca leen ñu julli ndax julli yàggul bu ñu noppee ñu continuer dinaa leen wayal Cheikh bu Mouhamed Fat li day na gën a julli jot na julli mooy dëgg julli dafa am waxtu lii la bàyyi bu bëggoo ayca ñu julli bu nu noppee ñu continuer el waxt aywa rasulullah ca ndénkaaneem ba mu na ko yoon assala la ilaha illallah dëgg rek kay dëgg oustaz Modou Abdoulaye Ndoye ñu ngi lay beral nuyo ci turu jamaatul islamiyatul mutamassika bi tariqatil qadriya waaye Cheikh Daouda Sidibé ñu ngi lay beral nuyo ci sa cër ci kër baay bu ci turu Cheikh yëpp aywa ñëw leen ñu julli waaw kay da ngay wut siège teg ko ci sunu diggante ak jigéen ñi jërëjëf kay macha allah waaw kay Aïcha ñu waaj ñu julli naam est-ce que waaw kay Serigne Mohamed Aïcha est-ce que kunta sin mam dil Bekkaay aywa waaw mu ngoog waaw kay astaghfirullah min kulli dhanb الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر